xam na ma xam ko Macky Sall xam na ma xam ko nettali leen ni lii moo xew Njaaréem un procureur de la République moo jël wax ju ñàkk teggin ñàkk worma teg ko ci Serigne Touba. gannaaw ñu ni ko da ngaa juum. mu ni la ma waxoon du ma ci génn dara. est-ce que kooku il ne mérite pas d'être sanctionné. mais tey est-ce que en tant que yoon it parewuloo pour lëkkaloo ak yenn kuréel yi nga xam ne dañuy défendre mbirum Serigne Touba ku ci mel ni ay xuddaamul xadim ak yooyu ngeen yóbbu mbir yi ci yoon fa mbaxana doone benn. ma ni li wóor ba wóor. dinaa ko wax ba ñépp dégg. ba ñépp dégg. nii lii am na benn procureur wax na ko teg ko ci Serigne Touba. d'accord naa pour ànd ak ku bëgg. ñu xeex ko. ku bëgg a ànd ñu xeex loolu. injustice yooyu. fii ci Sénégal. nit demee ñeme ba jël kàddoom wax lu ñàkk teggin jëmale ko ci Sëñ Touba mani xam nga lii may wax yéen a ngi en direct. xam nga pouvoir bi war na ko dégg. kilifa yi ñëpp a ngi lay dégg am na ñu ma ciy woo sax. voilà Serigne Touba. est-ce que xam nga lu ñu war a def. suspendre boobu magistrat. immédiatement. parce que moom mu toog Diourbel on va voir. léegi ñi nga. dañ ko war a suspendre. ñi nga àndal ñii ñoom ci procès bi daf leen. mooy procès ba mooy dossier bi la woon. waaw sëñ bi. waaw mën nañ laa laaj ñu laaj ko. non rek la demee ndax li mu wax it ñun dañ ko fekke ñun fa lépp fa la ñu fekk bi président bi wax laajee li muy laaj ba noppi procureur bi laaj li mu doon laaj ci diggante boobu sax moom président bi xaw nañ cee. posé te ciy kaddu. mu ne ko li procès bi yow ci yow la woon wala. waaw. waaw yow la woon waaw. eggali waaw. léegi bi mu yëgtee kaddu yi mu yëgte nag ki la ko maître Babou ne ko li nga wax waru ko woon a wax maître Babou ne ko li nga wax waru ko woon a wax mu ne mu insisté ci ak moom mu insisté nag ci la wax ji jóg président rek ñi mu àndal ñoom jël procureur bi saal bi yooxu yi ñi daanu jël ci kaddu yooyu daanu jël wala audience ay ni mu ko waxee noonu la demee waaw. mbaa amul yàq amul dara ci saal bi. waaw te dara jëluñu fa yàq dara ñaan fa doon yuuxu rek di daanu jël parce que kaddu yi ñu dégg xëy na waaw kaddu yi ñuy dégg neexu leen léegi bi ñu yuuxoo nag ci la audience ci lañ président beeg ña fa toogoon ñoom jël procureur te bokk ci biir après fa la audience yam daal jërëjëf loolu. yow kon fi mu ne si yow mën nga ñu leeral dara ci audience bi wala yéen. waaw mën naa leen ko leeral bu baax. Xidmatul Xadim TV di seen bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba jaare ko ci tasaare xam-xam ak njàngaleem Serigne Touba. Xidmatul Xadim TV di leen dégtal émission yu am solo ci seen chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV xoolal seen émission bu am solo bii te ñëpp bëgg ko lool di ko seetaan muy émission Hikma ak Serigne Abdourahmane Mbacke bu Daara Muxti. bari la wax subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim bokk na ci liy taxa bari wërsëg. émission bi nag daf leen di andi lenn ci njàngaleem Serigne Touba ci anam bu gàtt te bari njëriñ lool mooy Hikma. Xidmatul Xadim TV yemuñu foofu dañu leen dégtal émission bu am solo ànd ci ak soxna Amina Ndiaye boobu nag lundi bu jot di ngeen ko mën a am ci seen chaîne YouTube boobu di Xidmatul Xadim TV. ba tey nag yéen ndaw ñi di ngeen mën a am émission Tasawudu Sixaar ak Serigne Modou Samb muy émission bu am solo boobu moom mooy sama émission préférée. ba tey Xidmatul Xadim TV yemuñu foofu dañuy tasaare lépp loo xam ne xew-xew la bu ñeel yoonu murit ci ay màggal ak ay cant di def ay édition spéciale yu am solo ci yoonu murit kon nag mbokk yi daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV di chaîne bu am njëriñ ci dina rawatina ci yoonu murit ba tey mën ngeen jokkoo ak ñoom ci seen numéro service commercial 77 362 90 75 wala 70 858 54 23 Xidmatul Xadim TV daal liggéeyal Serigne Touba rek moo leen tax a jóg. faaxa wa kunta liya bil marjaani alayhim ridwaan wa salaamu kama bi xadim tabassala